Sëriñ Babacar Si daan na wax ni nee na am na koo xam ni bu gàgganti ko ci mbedd ñu jam ko. am na loo xam ne soo ko amee xam ko rek téye ko rek jàpp ko rek bóof ca rek laaj ko rek waaye gàggantiku ci mbedd am na koo xam ne gàcce la ci moom loo fay wut waaw loo fay wut waaw ndax cheikh daf ko ni daf ko wax ni ko almuniya mu ni ko almuniya fi ay shay mu ni ko fi tariqa mu ni ko almawtu fiha waaw mu ni ko almawtu fiha mu ni ko fa muniyati saaxi faqat fi tariqati fa muniyati saaxi faqat في طريقتنا فهي المنية فيها ذاك مأمون إن القصيدة هذه من مريد أبي الفيض الإلهي أبي بكر أخي الهوني منك المنية من المنية في أي شيء من في الطريقة من الموت فيها cheikh ko laaj Serigne Babacar Si ni ko luy sa yéene léegi nag mu ni ko yéene ci lan mu ni ko ci tariqa bi mu ni ko dee ci rek jeex na waaw booba ma ngay séentu mu ni ko arraché course yi laa bëgg ñu jox ma ko te bu ko laajoon ñu jox ko waaw mu ni ko almuniya waaw dama daan def jékki-jékki rek feeñu ko rek wax ko benn baat ni ko foo mu ni ko almuniya mu ni ko almuniya fi ay shay mu ni ko fi tariqa mu ni ko almawtu fiha jeex na فمنيتي صاحفات في طريقتنا فهي المنية فيها ذاك مأمون لا إله إلا الله والله بارك الله فيك والله موتخ بارك الله والله góor yu baax lañu waaw fa muniyati saaxi faqat fi tariqatina fi tariqatihi la sax defoon waaye fi tariqatina fa hiya almaniyatu fiha ذاك مأمون waaw بجار ويتبع إن القصيدة هذه من مريد أبي الفيض الإلهي أبي بكر أخي الهوني سنبير كن خمكو والله قدي أجمع ولا قدي ألتني dañoo woy qasida cheikh ba dangay yëg ni mi ngi toog ko yëg waaw diggante qad inqata'at lil ardi anka al majami'u
tabarkalla fa mu ca jaaye boppam alam taalaman anni ala shabhi bair teew mi teew wallaay ndeysaan mag mooy jële si ca ka mu nekkal ndeysaan pour mu ñibbi bokk nga ñëw mu ni la ma déey la dama jaay sama jëmm teew mi teew loo ca mën nga foof ko fa bàyyi rek waaw nee na ñëw doon jël si ñëpp xamuñu woon ne dama jaay Cheikh sama jëmm teew mi teew waaw فأنا المتيم إن عرفت كفاني والله والله بين هل من سبيل إلى سلمى بيبريني طوق ارتحالي إليها كان يبريني معدد القلب من لدع الصبابة بل نار البعاد على الأحشاء تكويني كأن شبحي ملقوط المفاوز بل قد صار منعدما من بعد تكويني كن وحول لتولو تبارك الله واو واو ولا ليس أنا تكويني واو معنى يبرين برفلا يبريني موي مينغي ما يت بوكنيو بل تور لا بفعل فعل مضارع واو تكويني تكوين بل مصدر لا من كون تكوينا تكوين بي فعل مضارع لا ميغي ما نياس فير يبرين بلي تور برب لا يبرين بي من برا يبري واو تكوين بلي من كون تكوين بي من كوا ميكوات جي ñuy firé faire à repasser ci lañ ko jëlé mikwat waaw moo tax bokkuñu waaw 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 Cheikh Ahmed Tidiane Sy kii foofu laa biir lu jëfee ne lu ba yàq tabaarakallah